Mbacke jërëjëf ñun dey suñu wootee guddi taalif li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nu ni bind sànq ba dañu koy jukki ci ay air ñu geru gis la fi suñu xel lay gën a dal ku ñu dégg nga xam ne com moo ñu bàyyi ci kaw seen bi ay ndokk yàlla com moo ñu bàyyi ci kaw seen bi lii gannaaw ñoo woote guddi taalif luñ ci mën a fekkit nu mu demee nañ ca xar suñu tàggu tubé boo taxaw ndokk yàlla nag sëriñ bi defal nañu tawféex ndax lii ma gis bu fi ñu ànd nekkoon sax balay sax alhamdulilah sant nañu waaye ndokk yàlla nag bañ ko taxawlee
bien vrai difficulté yi jafe-jafe yi ñu gersoo gis déretu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni suñu xel day gën a dal ba mu xayre ay message am dafa fuité maam xayra ay message am dafa fuité bàyyi ci man ci na ma gaa yi dooleel na gaa yi jàpp ci bis bi barke Cheikhul Khadim waaye ku xool xam ne gaa yi jàpp nañ ci bis bi lay sax kon nag Mbacké duñ def loolu sant la gërëm la sunu sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak sama buntu ci moom ci Seydina Ousmane Mbacké borom baax sa jëm jëf koy jàlle Cheikh Ahmadou Mbacké démb daf ma woo lu nekk wax na ko mook si Abdou Khoudoss ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ci ndigalam lañ nekk waaye Mbacké mate ngeen du sëkk balay sa waaw sant nañ baax balay sa kaddu gaa nga Mbacké. waaw jërëjëf Serigne Touba xanaa jéggalu kaddu yi rek zikar si sax dama ne woon dañu koy leb ba beneen waaye nag wax dëgg yàlla man Ndiaye léppam day Cheikh Ahmadou Kara te xam naa ni lenn Cheikh Ahmadou Kara bu yëkkatee kaddu fii dana ko bégee waaye waxuñu woon sax ngir zikar yàlla xam na ko waaye nag koo xamul ni nga koy def ni mu la defa tax man Ndiaye léppam day Cheikh Ahmadou Kara ba nu ko xamee ba suñu jonn yàlla tey jii Cheikh Ahmadou Kara ci lañ ko xam ci la yëngu suba ngoon guddi kon nag bu amee bis nii rek la mën a mel Cheikh Ahmadou Kara am na ndam ku xool lii rek xam ni Cheikh Ahmadou Kara am na ndam ndax ba muy sikar ca Kolobaan ñu naan sëriñ buy sikar ak sëriñ ñu bandi ak sëriñ ñu sàcc yi loola yaakaar naa ne bu doon dëgg la lii du am tey waaw kon Cheikh Ahmadou Kara am na ndam nanu tàcc Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahira jërëjëf dama koy tënk rek ziar jaajëf Mandiaye soxna Umu Xayri la ñuy ziara jox ko wàccuwaayam ndax baatin baa ngi ci jigéen ñi xëy na dañoo baax di ñu jiital rek ndax li ñuy góor waaye mooy sunu kilifa di ko jox wàccuwaayam di ko béggee moom nag mbooleem fu tantoo rek ñu koy tudd Cheikh Ahmadou Kara alalam dana fa dem dooleem dana fa dem waaw yitteem itam léppam lay bàyyi ngir Cheikh Ahmadou Kara waaw ñun ñii di góor ñi itam ëpp ñu ko passé ci liggéey bi kon loolu ñu seeral leen ko day baax di ko ziar di ziar mbooleem soxna yi mu àndal soxna Firdawsi yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar xam naa nag da ngeen ni nangam waaye lu rey mbuum deeca di ziar bu baax sunu baay yi nga xam ni ñoo toog ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon solidarité ak Mandiaye bis bi dama bëgg nu jàppale ko taxawu ko ba ñu def ko Bercy lu mën a nekk la gëm-gëm la rek gëm-gëm la bu ñu ko encouragé jàppale ko rek ñii dem Bercy ci lii lañ tàmbalee di ñog-ñogi ñu ay nit topp leen gëm ko ba yóbbu leen Bercy moom yi kon bu ñu ko toppee moom ñi mel ni moom te jàppale leen gëm ko rek yaakaar naa ni dañ dem ba yegg fu kawe suñu job faraw Bercy ndax Sëñ Tuubaa dara réew ci moom ndax lépp luy njëriñu àdduna ak alaxira boromam jox na ko lii xutta fii kulli shay'in naf'an zi karimin yaa naafi'an li zawil iman yàllaaw sëñ Maam Balla ñu ngi lay ziar bu baax yaag sang yi nga àndal yëpp sëriñ Abdou Mbacké ñu ngi koy ziar sëriñ Ahmadou amoon na yéene teew ba ci Seydina Ousmane borom baax mi sunu kilifa waaye nag kenn ku teew rek teewaa leen nga ñëpp ñu ngi ziar ñoom Ibrahima ak ñoom ñëpp rek mboolem staff bi ku jàpp ci bis bi rek di la ñaanal nag lépp loo yéene ci bis bi rek sëriñ bi defal la ci lu kawe sa njort barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wasalaam jéggalu